asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fi teew ci ndigalul Serigne Saliou Thioune ndigal di xalifab sëñ Béthio lay jël kaddu gi yëkkati ay kaddu yu cant ginnaaw bu ñu santee Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides yàlla yàggal ko fi te wéral ko ñaanal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké mu baax mi yàlla gën koo dëgëral te yàggal ko fi ba naal yi mu naal ci liggéeyal Serigne Touba naal yëpp yàlla na ko yàlla àggale ba mu faw ko njortam di ñaanal xalifab sëñ Béthio bii toog di Serigne Saliou Thioune Serigne Saliou ndigal di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te dëgëral ko te kattanal ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Béthio yàlla àggale lépp te mu ànd ko ku wér ak ku yokku ak ku yàgg fi ci barkeb Serigne Saliou mbokki taalibe yi Serigne bi dafa wax ne mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax mi ngi leen di sant cant goo xam ne nee na seereelu ko ku dul sëñ Béthio mi nga xam ni moom moo war a lépp sëñ Béthio ak cant rek nu war suñu digg ak moom ndax lépp mooma ku fàttaliku ay at ci ginnaaw jëmb njoo ji di sëñ Béthio moo daan teew fii moom ak Serigne Saliou la woon Serigne Saliou di ko liggéeyloo liggéeyam bu rëy ba maa ngi fàttaliku keroog nee na ko Mbacké yokkal taalibe yi yokkal mbooloo mi ndax kat tool yii ma gis du tool yi nit te kat dama bëgg boo santaanee te liggéey bi bu ñu fi def ñaari fan nañ fi def benn fan kon kat Serigne Touba tànki kanamam yi feeñ na fii tey fàttaliku ngeen kat bi ñu fiy mujj ànd ak sëñ Béthio barke Serigne Touba def nañu fi ay fan sëñ Béthio ñaanam nga ne ko Mbacké Serigne Touba day teyam ju ne day gàcceel démbam ndax moo ko wax ëllëgam ju ne day gàcceel teyam keroog ba mu ko ñaanee ne ko bu ñu fi yàggati bu ñu dikkatee bu ñu fi def ñaari fan tey firndewu na ndax tey kat bi nit ñi xëyee nga ne le 24 la ñuy liggéey bi tey jii di le 24 bi 7 heures jotee mbooloo mi diggante 7 heures ak 8 heures kenn amatul loo liggéey te kat ku amub seetlu xam ni Serigne Touba lu mu wax moo am lu mu wax day am barke Serigne Saliou lépp mat na xéewal yi démb ba tey xéewal yi doyul jeexul fii mu ne ceeb yi ndawal gi tufe yi dégg nga maam michu yi naan yi ndox mu sedd mi glace gi ba tey mi ngi fi dara manqué wul waaye loolu ku ci gisul Serigne Touba man xaw ma loo ciy gis Serigne bi sant na leen xanaa rek soññaat leen ngeen xam ni ku am Serigne bu mel ni sëñ Cheikh jàmbaar ju mel ni sëñ Cheikh nga xam ni jamono jiñ toll ku mel ni moom amul fenn barke Serigne Touba kooku ku koy liggéeyal di nga yokkat sa pëstef dama bëgg ñu xam ni bu sëñ Cheikh joxe te ndigal bu kenn des xam naa ni mbooloo mi la fa des a ëpp lii te kat gis ngeen li fi ne foo jaar foo sànni mbatt mu tak boo demoon ci jàg bee ba gis ni fa taalibe yi sottee dugub ji ni ñu wëree jàg bu ni toll nga xam ni kenn mësu koo gis ak mbooloo mi ni ñu ko samee nun rek a war a sant Serigne Touba bu la bëggee ndamal da lay liggéeyloo sëñ Cheikh danoo bëggoon a sagal daf noo bëggoon a ndamal daf noo bëggoon a yëkkati bañ tiim ñëpp moo tax mu jox ñu liggéey bi moo taxit nu ngeen ko gisee ñëpp a bëgg sëñ Sall sëñ Cheikh nan ko ñaanal mu yàgg fi te wér sant nañu ñëpp sëñ bi nee na sant na ñëpp bëgg na ci ñëpp te mi ngi leen di jox rendez-vous ci gàmmu gi na ko ñëpp waajal lu ci baax nag lu ci jub rek xam leen ni sëriñ bi la
lu ci jëng nag na ngeen xam ne sama jëmm ju xeebu ji rek sëñ bi nag sant na ñëpp asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. di jiital ci samay kàddu ak sant gu wér gu nu ameel Serigne Sall maa ngi yëkkati kàddu di nuyu Serigne Cheikh di ko siyaare te di ko màggal sunu sang ba maa ngi ñaan mu yàgg fi te wér di nuyu bokki taalibe yi murit yëpp di leen ndokkeel ci tool yi Pastef bi gaawaayu tool bi wane na ni murit yi dañoo baax lool te bëgg Serigne Touba maa ngi beral nuyoo cantaakoon yi nag waaw bépp cantaakoon bu fi teew maa ngi lay beral sama nuyoo di la sant cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem bég lool ci ni tool yi demee cant gi ñu jëkk am nag mooy tey danoo xëy bi tool yi di waaj a jeex sëriñ Abo jóge fi ñëw fi jóge ca sëriñ ba ñëw fi indil ñu cantuk sëriñ bi daal di ñuy sant ni naa ñu sant mbooloo mi ci Pastef bi ak ñëwin wi sëriñ bi day daa baax rek dañu sant waaye cant gi moom ñun ñii ñoo ko amee ñoo ko war a sant ba dam ndax lii mënu defal man de mel na ni sax yaakaaratuma ko woon wax dëgg yàlla bu ma leen dee wax dëgg rek waaye ndekete yërmandeem ak mbaax ga te mooy sëriñ ba kookee mooy moom rek te mbooloo mi di mbooloom sëriñ bi moo waral mu jël loxom bu tedd ba teg nu yebal nu ci toolam yi indi nu fi ngir rek ndabal nu ndax nun tool yi day mel ni laata mbooloo bi dëgg-dëgg di egsi sax tool yi jeex na kon dañu cee boole rek ngir dimbali nu loolu nag ñun noo ko war a xam sunu cant ci moom daal maa ngi koy biral àddina te fas yéene namm Pastef yi defaraat toogaay yi te fas yéene topp ci moom di ko déglu lu mu wax loola la ñuy def lum nu digal ca loola la ñuy ne joxaat nañ ko sunu bopp di yeesal lépp loo xam ne doxoon na sunu digg ak moom doxoon na sunu digg ak Serigne Saliou ñu ngi koy yeesal ci moom wax dëgg yàlla cant googu laa ne woon ndax li ëpp ci wax ji Serigne Khadim wax na ko moom ak sama rakk yi fi teew maa ngi leen di beral ak cant ginnaaw bu ma santee taalibe yi maa ngi leen di sant cant gu wér di leen sant cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee moom it waaye amul fu mu yem ndax booba ba tey nu ngi ko àndee ak nun ñu ngi fii te kenn mënu leen ci tool di sant bokk taalibe yi murit yëpp nag waaw sama kàddu yemul rek ci njaboot gi waaye daa yem ci bokki taalibe yi murit yëpp ci jullit yëpp ndax fii am na ay ñoo xam ne du ñu ay murit sax ñu ngi fi teew ndax sëriñ bee tol noonu mbirum sëriñ bee tol noonu ba tax na maa ngi sant lool ci yebal boobu sëriñ Cheikh yebal sëriñ Abo mu ñëw fii ngir yeewi ñu te may profiter ci tool yi di annoncé gàmm gu ñuy amal ca Madinatu Salaam waaw loolu maa ngi ko ciy sofaale di yeesal ndigal la nga xam ni ma nga jóge woon ca sunu sang ba Serigne Saliou Mbacké mu tedd ma joxoon ko ndigal loolu maa ngi profité fii ci tool yi di yëgal àddina di yëgal jullit yi gàmm gu ñuy amal ca Madinatu Salaam ca noonee ko Serigne Saliou digle woon maa ngi koy yëgal bokki jullit yi di ko yëgal bokki cantaakoon yi maa ngi bëgg lool nag di yeesal samay ngërëm ak samay cant ci mbooloo mi di nuyu sunu magum taalibe sunu jëwriñ sëriñ Alain Ndiko mi ngi nii toog te àndam ak sëriñ bi yàgg lool mu ñëw fii di feddali kóllëre te xam ni mooy sunu mag ci mbir mi di sunu kilifa ndeysaan doxe ko yéeneem ci ñun nag
ñu xam ko boo gisee ñu koy tudd mooy yéene ji moo rëy ci sunu jëmm ji daf ñoo fonk di nu digal lu baax lu mu gis jàpp ni baax na mu wax nu ko loola nag wax dëgg yàlla mérité woon na ma souligner ko bu fi ñëwee lii damay siyaare si ànd ak ay wëlëreem fekk ma fii ci tool yi loolu rëy na ci man maa ngi koy jàpp lool sama digg ak yow te di ko yeesal di ko yeesal jërëjëf yow noo bokk lépp jërëjëf. léegi gàmmu nga. waaw Serigne Khadim Mbacke bu Serigne Cheikh mi ngi fii ci sama wet moom it ndeysaan maa ngi koy sant di ko beral ak cant ndax bi mu déggee ni sama dal fii la ndeysaan daa yëkkati ay xéwal yu bari yónnee fi ay glace ak ay naan ak lu nekk mu def ko démb sax dem naa fa ba siyaare ji ko ndeysaan mu bëggee ko lool moom it ñu ngi koy beral ak cant ndax mooy sëriñ bi ci ñun rek waaw ñu ngi koy siyaare te day bëgg lool moom daal kaddu gi moom maa ngi koy fi yemale rek waaye li ne ci sama xol ak sama xel moom mënuma koo génne waaw maa ngi sant bu baax maa ngi sant ñëpp jaa ngeen jëf wasalaam. nga bokk ci jëwri ñi nga xam ne ñoo doon taxaw liggéey bi mu mel ni liggéey bi gaawee na noo xam ne xaarawuñ ko woon yan pexe ngeen tëral ba mën a am loolu ndam. waaw ñu ngi santaat bu baax a baax ni ko sëñ Youssou waxee la sànq ci tubaab dañuy santaat yàlla di sant Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ni mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg di sant sëñ Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou moom mi nga xam ni moo ñu baaxe lii baaxe ko suñu sëriñ bu baax bii di sëñ Sall Ndigal Thioune sant ko liggéey bu toll nii mu ànd koog daara yi mu yor yëpp ak mbokku taalibe yëpp cantaakoon yëpp ñëpp mobilisé ni ko sëñ Youssou waxee sànq Xelkom day loo xam ni yàgg nañ fee ñëw depuis 91 ñu fi daan ñëw ba tey jii ci ndimbalu sëñ Cheikh ñu dellu siwaat fii taalibe yëpp mobilisé wu daara yëpp mobilisé wu financièrement matériellement ci fànn yëpp ñu def seen mobilisation ba mel na ni ren jii li fi teew ci ay mbooloo ci Xelkom mosu fee teew loolu yi nag dañ ci santaat bu wér organisation bi nag da di loo xam ni lu ñu miin la daara yi miin ko yàgg koo def ba tax na mel na ni buñ leen joxee ndigal rek ni leen jóg leen bu ñëpp jógee rek ku nekk xam nga fa nga war a jaar ku nekk jaar nga fa nga war a jaar ba liggéey bi sont tey mel ni mu mel ba tax na tey daanaka balaa 10 heures jot fekk na liggéey bi yëpp noppi loolu nag dañ ciy santaat bu wér di ñaan sëñ Cheikh Saliou Mbacke di ko ñaanalaat mu yàgg fi te wér sëñ Saliou Ndigal Thioune di suñu sëriñ ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi yàgg ci ginnaaw sëñ Cheikh mu koy yàgg a jox ndigal ñu koy yàgg a topp di ko yàgg a jëfe ci barkeb Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ni liggéey bi yëpp moo ñu ko baaxee bàyyi fi taawam bu baax bii mu wéyal liggéey bi defe ko noo xam ni kawe na njortu murit yëpp nii mu ko jëlee taawwaat ko yeesalaat ko kawe na njortu murit yëpp adduna sépp di ci bëgg rawatina ñun cantaakoon ñi nga xam ni dugal nañu ci biir jox ñu ci loo xam ni mel na ni dañ cee doon dara ca fekk duñu ci dara lépp moom la kon dañ ciy santaat bu baax a baax sant nañ bu wér daal lépp daal cant la. mel ni namm bu ñu amoon ci liggéey bi. waaw loolu lu wér la boo gisee tey jii ni mu demee dalay won ni ñii namoon nañu ñëw Xelkom ndax am na ab diir mel na ni ñëwuñu woon Xelkom kon tey bi ñu amee taw feexu Serigne Cheikh woowaat ju Xelkom ñëpp dañ koo def mbégte ba tax na laata bis bi ñu wax ni moom la ñuy tàmbali jot sax daanaka ñu ci ëpp ñëw nañu ba tax na moo tax tey bi ñu xëyee
li fi desoon ci liggéey lu tuuti la loo xam ne nit ñi dañ ko doon xëccoo kon wone nañ ci seen mbég wone seen namm gu ñu namoon Xelcom ca loolu xam gu ñu xam li fi nekk xam gu ñu xam liggéeyal Serigne Touba gi fi nekk xam njariñ liñ ciy jëlee moo tax ñooñu ñëpp jël engagement boobu ca di ko yàkkamti di ko alawtiku saa su ne di ñaan mu yàgg. Je m'appelle Youssou Mboup. Je fais partie du comité restreint qui a été mis en place ici à Touba pour organiser cette entreprise au niveau de Xelcom. On voudrait d'abord rendre grâce à Dieu de nous avoir permis encore une fois de venir ici à Xelcom. On n'a pas eu une stratégie par rapport au délai court. 4 jours ont séparé l'exécution du ndigal et le ndigal proprement dit. Mais on a une tradition à Xelcom. Et ça, c'est depuis Cheikh Béthio. 1999, c'était à Tanzil. C'était la première fois que Cheikh Béthio et l'intégralité de ses talibés venaient passer ici 1 mois, 3 jours pour exécuter les tâches à Xelcom. Et pendant plusieurs années, plus d'une décennie, nous sommes régulièrement venus ici faire le travail qui nous a été donné par Serigne Saliou et même après par Serigne Cheikh. Donc c'est une tradition chez nous. On l'exécute rapidement dans la mesure où Cheikh Béthio avait l'habitude de nous dire que pour aller à Xelcom, il faut barricader sa maison. Il faut partir, amener ses épouses, amener ses enfants. Et ce qui a été fait. Il y a une seule forme d'organisation, c'est que Jannatou Mahwa, c'est-à-dire le village qui est à Touba, son quartier de Touba, a été maître d'œuvre de l'organisation pratique par rapport à la proximité de Xelcom. Et c'est pourquoi nous, dès jeudi, nous avons été là, amenant la logistique, amenant les bâches, amenant surtout la cuisine, en attendant maintenant de voir ceux-là qui devaient venir des autres régions nous rejoindre. Vendredi, on a commencé le travail, même si c'était le samedi qui était prévu. Tout ce qui devait être coupé l'a été, et c'est seulement le samedi, avant 10 h, tout a été fait et bien fait. Et vous l'avez constaté par vous-même. Vous faites partie des coordinateurs de cette masse-là. Est-ce qu'on peut avoir une idée du nombre de talibés qui a été mobilisé et les localités de provenance, quoi? Il est très difficile de répondre à ces questions. Je sais que rien que pour Jannatou Mahwa, qui est un quartier seulement de Touba, on a mobilisé pas moins de 7 camions et de 10 cars. Madinatou Salam, je crois que là-bas, il y a au moins 7 bus, plus les voitures individuelles. Les talibés de Dakar, dans la plupart des cas, sont venus en voiture particulière et pour la plupart aussi des bus. Encore une fois, on peut estimer la rapidité, on peut estimer le nombre par la rapidité du travail qui a été fait. Si couper est relativement facile, rassembler, comme vous l'avez vu, le 1000 en une seule place est aussi très difficile. Donc, en principe, normalement, c'est beaucoup de personnes. Je sais par exemple que rien que pour la restauration, aujourd'hui, le repas, on a cuisiné pas moins de 100 bana. On a cuisiné pas moins de 100 bana. Donc, c'est ça. Et pour l'étendue du champ, est-ce que vous avez une idée? On avait donné, au niveau de Touba Xelcom, il y a 6 champs de 1 km². Chaque champ de 1 km². Donc 6 champs que nous devions emblaver. Il y en a d'autres dans les autres Dara, mais nous, notre camp de base, c'était Touba Xelcom et c'est là où on est actuellement. Les récoltes, oui, les récoltes se sont bien déroulées, c'est-à-dire qu'il n'y a pas eu d'incidence? Non, il n'y a pas eu d'incident, Nous avons tout. Aujourd'hui, je crois que le travail est relativement facile. Vous avez dû constater que le nombre de personnes dépasse largement les tâches qui leur sont assignées. Ce qui fait que finalement, bon, ça s'est fait relativement. Aujourd'hui, on a terminé. On n'attend que le rappel des troupes, parce qu'il se peut que quelques poches dans d'autres Dara nous soient signalées. Et à partir de ce moment, on va s'ébranler pour aller les soutenir. Sinon, oui. Oui, par rapport à l'année dernière, est-ce qu'on peut dire que les récoltes sont plus prometteuses cette année? Oh, ça, il faudrait peut-être demander aux djurins de Dara.
Nous nous sommes contentés de ce chant. Il y en a plusieurs. Donc je crois que, en tout cas, le travail a été plus rapide et plus prompt. C'est bon, hein?